Je suis collègue de la chaîne de télévision de la commune de Barni. Je suis de la centre socioculturel El Hadji Ndiouga Dieng. Nous avons été en train de se faire. Le ministre de l'Environnement, Don Amal, à l'Arbas, TFSO Barni, délégation au Méribi, à Kilifé de Kibi, à Ndonsi Akmoam. C'est nous salle dinasi addo ci bir xibaari wa PNUDR FG ci programme bi ñuy woyal ci rewmi de promotion d'entrepreneuriat digital don nañu former ay ndawu barni ba nopi may leen ay kit informatique dinañ ci dikat ak yeen ci bir xibaar yi ben lelup ñaari fan lañ don amal barni don tagat jigen ñi ci walu leadership développement personnel moy ay présente GIE de site de transformation de produits halieutiques yu deke tangé ci ak fi ci bir barni ba tay ci xibaar nañ and ak yeen ci walu tagat yaram ak ci walu wergu yaram mbok yi li moy li gëna fess bo len tewlu rek ñu faram faccé ko massa bay meri naw bay du rasté bu gudé massa bay meri naw bay du rasté bu gudé massa bay meri naw bismillah dalé nak jamm ci xibaar yi ñu dooré rek ak jawrin di ñu denk walu environnement ak développement durable abdou karim sall don amala tukip nemeko ci gox yi ak goggu xat yi liko waral moy yëngu yëngu yi amone ci geej gi té mo andi won ay jeeya de ko wayilé bu yi ci geej gi yu ci bari ndox mi nang ko mu am sax ay ño xamantene sénégal daf ci jota yaxu ba mu accé barni nak maire de kabir jibril fay dalal nako ak délégation bi dal di ko gungé ci bëreb ya seynabu sall commune barni liko dalé guyju lankar ba minam sa bu nawet bi joté geej gi da fay yëngatu indi len ay lorangé moy lu ñuy wowe problème érosion côtière sa su nek askan bi dëkke ci pégu geej gi dañuy am ay jafé jafé yi la jafé jafé nak tax ministre de l'environnement et du développement durable ñëwoon fi doon len saytu gannaaw ba mu len massawo andi fi ay solution ngir safara yi la jafé jafé dinañu outi ay solution fexé avec ñi nga xamné ñom ñoy suñu partenaires yi à travers des projets ben bi tambali nañ ko moy le waka gis ngeen ni feulé nga xamné moy sali li fa état bi def aujourd'hui bo démé amna ay plages yo xamné commencé na ñëwaat feulé ci sali ci ay solutions yo xamné ay brise lame yo xamné dañ ko tek à des endroits réguliers bi le visite nak ñu ngi ko amalé won ci téwayu monsieur le maire Djibrine Fay ak équipe bi mu andal ñukay rafetlu tay ñaan rek yi le safara gaaw lool ndax askan bi bëgguñu ñuy loru ministre bi ci téway bi mu téw fi di contane ci nemmo gi nga xamantene mu la ñëw pour nemmo ku jafé jafé yi nga xamantene mom lañu dund ñëpp xam nañ ne maire yi amul ay moyens pour régler problème bi donc c'est l'état pour nous aider pour ñu gën ci yaakar na ne limu wax ci projet yi nga xamantene mom lañu fassiyene entamer lèr na ci bop ñëpp dañuy ñaan rek yalla may ñu wër ak guddu fan ba loolu yëpp ñu fekk ko muy lo xamantene dana safara jafé jafé yi nga xamantene mom la population yu dund muy jafé jafé yo xamantene wax deug yalla yag na fi ñun nak suñu xel dina dal ndax té mom wa mbaaw la té yaakar na li mbaaw di dund mom la bari ñu dund donc fi ken gënu ko fi dëkk motax bi ñu ñëw néna ko monsieur le ministre fi duñ la wax li fi né parce que li ngeen dund mbaaw rek ñun loolu lañu dund té limu xaw mbaaw tam aussi loolu tam aussi la fekk bari donc dañ koy ñaanal yalla rek yalla may ko wër may ko guddu fan bo projet yi nga xamantene mom la entamé yalla def mu soti jamm ak salam muy jëriñu population bi lolu nekkon na tukib ne mo ministre de l'environnement muy gannaaw bu mu ñëw fi rek ci barni doon nemeku ñi nga xamantene ñom ñoo fo loru city rap muy résilience action planning bi wa PNUD di ploté ngir taxaw ak gongé gox yi nga xamantene ñoo loru nak ci ndirum changement climatique yi ndaje biñ doon sikh ak wa barni muy mairie bi ak acteurs environnementaux yi lool rek moy yeggali liggey bi nga xamanteni sumon nañ ko sa Abuja Nigeria de président commission environnement téwulon ñu fa en tant que président commission environnement demon na Nigeria
def fofu ben séminaire bo xamantene day wax ci résilience urbaine. Buñ né résilience urbaine moy Barni nan la mëna taxawé pour faire face ci luñuy wax ay changement climatique. Réunion biñ def tay nak c'était ben réunion bo xamantene dañuy permettre à ce que wa Barni ñu jox leen information yi xamantene mom mo am ci lolu ak lolu nan lañ koy défé ci dëkk bi. Faire face à ce que l'on appelle donc moy impact négatif yi xamantene mo am ci suñu alam bi. Donc comme niñ koy waxé nak du lo xamantene ci kaw lay joggé ci terrain bi lay joggé terrain bi moy ñan moy population yi dañuy dem ci quartier yi waxtaan ak ñom ci lañuy sukkandiku nak pour jéma def ben concept bo xamantene dañuy permettre donc ñu établir un document conceptuel pour pouvoir avoir un cadre d'action de résilience urbaine. Dañuy addu ba tay ci walu environnement énergie renouvelable ndax projet promotion d'une cuisine respectueuse du climat manam kurel gi wara doxal andi ay ciopité ci fourne yi nga xamantene mom lañuy soxla ci wañi nañ ko defrat ba mo baax ba nak garab yi nga xamantene dañ koy fasiyene diko gor tay muy andi ay problème changement climatique mu daldi wañek bu baax ak gaz bi nga xamantene nak taxul mu sakkan ci dëkk bi nañ fexé dal ba andi ci ay ciopité bu baaxa baax lolo wara nak monsieur le maire daldi and ak équipeam daldi tew sa ndaje ba nga xamantene mom lañ doon amal ci Dakar sa centre de recherche des énergies renouvelables journée nationale de l'arbre 39e édition bi mom lañ doon fêté wa commune bu Barni célébré ko le 7 août 2022 and ci ak wa Promoville ci téwayu wa Eau et Forêt ak environnementaliste yi nek fu ci dëkk bi commission environnement bi nak bu mairie Barni ci njital Babacar Seck dalal na itam njitu Green Sénégal di soxna Waré Gane Seck Arfan Salum Sané nekkon na ci fête ba lu téwlu ko Barni dalono ci reen gi fanwer ak juroom ñentel bi yoon beusub jëmbeut garab lolu mu ngi amé ci téwayu ki di sous-lieutenant Elage Ibrahima Bitey mi faré ci wa Eau et Forêt bi non ubbi beus bi ci ndigalu préfet Serigne Babacar Kane ñaax nit ñi comme niñu génné ni ñuy gorgorlu bu ko défé ku nekk nga jëma faxé dem planter garab tay ci bës bi juste lancement la mais téréwul né campagne bi da fay continuer fi ba nawet bi di jeex nañ ñëw ci rapprocher wu au niveau des pépinières forestières bu ñëwé bu ko défé ñun à notre niveau mën nañ leen jox ay plan def accompagnement appui technique ñu teunk ko ci thème bi di PS vert yoonu soxaleku ak natangé bës bi ñu amal ci quai de pêche bi taxna bo wa Promoville di programme bi dox ci yéssal xar kanamu dëkk yi doon ñaax population yi ngir ñu faratal jëmbatum garab yi nak dañoo né dañuy profito ci journée de l'arbre tambalé jëmbat garab ci suñu tali yoy parce que li dañu bëgg ñu gëna taru am nga kër taral dëkk bi di programme jëmbatu garab bu soxal wa mairie bi ndaw li di Babacar Seck ñu yor walu alam gi di delu soir ci ñariñu garab ñi convoqué ASC yi bi ñi convoqué délégué de quartier yi c'était pour jox leen message bobu nonu parce que garab yi ñu ngi leen planté ci kanamu quartier yi légui dañu bëggoon quartier bu siné ñom garab yi nekk ci sen kanamu quartier ñom le quartier en général ñu doon parrain wu garab yi bu ko defé ñom ñokoy topoto bu ko defé mo am suivi parce que suivi bu amul rek day doon peine perdue quoi sa gannaaw gi jëmbat nañu ay garab liko dalé njolmal bu EDK bu Barni ba tay ci fête de l'arbre lañuy descendi ndax ñi wa école défi bu Barni fofu sak wa Green Sénégal dem nañ fa ci jital Waré Gane Seck mo andax ñu ñam dal difa amal ap programme bu am solo difa def ay reboisement ak sensibilisation benen kurel bi nek Barni tam di wuyo ci turu arbre ñu ragné fa nak sa mbotay ba bon bey bu mi namak Alsane Wad ñu gën ko xamé ci Baytian amul nañu ben semaine de l'arbre di def ay set setal ak ñeembatum garab nekkon nañu fele ci watu ci matière bu ndal dali ba ci dopé dem minam ak fele ci castor toi ñom nak ñu ci andolon ak wa lead africa ak green sénégal ak commune bu Barni ba tay ci li soxal walu environnement ak taral dekk bi bu ñu aggé fele ci medet no mu nawra dinañu gis dal né xal yi ñu amna ciopité yu am solo naki di Maouda Malingom mu ngi kay taral bu mu tar and ci ak ñam ak xaritam ngir rek japp ci li nga xamantene moy doxal dekk bi man ko taral bu baax muy action yu xamantene askan bi yépp war nañ ci sukkandiko ba diko def ba tay ci walu environnement ndax wa RAPEN rassemblement des acteurs pour la protection de l'environnement de la nature
ñom nak demon ñu dess nak ben ku sen kurel yi nga xamantene ñoo bot ci ñoom da nek fi ci barni ñom tam and nañu daldi sumbu rek sen loxo ci moins vert nak ci wëru ut lañ koy faral di def nak ñom nak le 6 def nañu reboisement def ndaje écologique le 13 def installation pépinière c'est éco des filles alphonse saloum sané kurel bi di rappen di yëngu ci walu alam gi ñew nañ ci jamono nawet bi ak ay activité de reboisement li bok sen taxway bi ñen xamé fi ci barni ak li ko wër ren dañu am benen approche parce que dañu gis né reboisement bi at yoy yëp yang koy def donte né sax mu ngi am ay résultats mais parfois résultats yi du don résultats nañ ko bëgge da nga reboiser lu bari mais bo sa joggé nga ñew gis mu am lu yaaxu ren nak ñu am benen format bu ñu def moy nit ni lañuy wax né ñu ñew ñu jox leen ay garab ñom ñu dem def ko seeni koñ wante association bi jox na mom itam ci ay zone yo xamantene mu def reboisement moy fi ñu nek ni tay ji di armer li mbot tay li tax ñu tan cimetière yi moy ne cimetière yi dañu gis ne bu nit ñi nekké ci biir di denc parfois day du am sutura c'est couramb rek wala taxaw ci biir kër yi sax da nga leen di gis garab yi ñu fi def ni mu nek ay flamboyant nek ay mentaliste nek ay melina xamna ñooñu dinañu am kër ba paraté dinañu ñool ñu ne buñu ko fi défé dina mëna tax bu maggé té garab yu gaaw cycle la ñaari at rek ñetti at mu commencé mag ñu ne buñu ko fi défé dina tax mu am sutura ci bu nit ni di denc benen bi ci biir armée li dañu fa mënul dugg parce que tamit du rafet ñu dugg ci biir armée li diko wané wanté ci biir def nañu fa tam ay garab yu bari parce que dañu constater né bu nit ni di denc buñu duggé ci biir parfois dina tang tang bo xamantene dina xaw jéggi dayo si le beuk rappel mi eumb kurel bu ci melni solidarité soutureux dalona ay ndaw yu fassantiko ci ay diwan yu ne ñu nan len ay volontaires de l'environnement lolu mu ngi amé ci beuceku yété bi nan ndaje écologique ngir artu ci mbay mu andak toké solidarité soutureux and nañ ci liggéey bi ak ONG bi di Endapronat li tax na buñ delu soir ci ay misal yu feuss ci njarñu mbay mu nat mu andak toké wa kaddu yarax itam won nañ fa sen bop ci ben pièce de théâtre ñom delu soat nañ ngir gindi askan bi ci li nga xamantene moy mbay en tak toké agroécologie dañu gis ne tamit agriculture bi tay ji ci liñ doon wax légui rek tay ji OGM muy organisme génétique ma modifié tay mu ñuy jural ay faveur yo xamantene ken mënu la wax nu mu démé muy engrais yi nga xamantene ñu ngi koy jël te bu ñëk non xamnu won lolu suñu mam yi mais li ñu doon bay le bio la mais tay di ñu duggal ñu say engrais pour am rendement bu gëna gaaw ba légui té loolu lan la jur déjà dina faabar suuf si bu ci jogé dina faabar nit ñi rendement yi ñu ci dal li am nga am ko ren am ko diwen mais bo démé 5 ans après ce suuf ba la tu la jox loolu loolu nak lañu né nañu ko def ay sensibilisation wax que nit ñi ba nit ñi xamné nañu déllu sa la maam doon nek muy engrais bio beccu yete bi de amal nañ nga fi ci école mix bañ ci noppé dem nañ ci école des filles ngir sartu li nga xamantene mom moy pépinière bi pépinière yi actuellement biñu defagu ben luñu defagu moy biñu def école des filles mo bobu luñu defagu ben pépinière scolaire amna fa garab ya nga fa def nañu fa ben ay banc écologique muy pneu yi la gaay jël transformer ko ba nit ñi man difa tok wa ndjol man defar nañu seen beurep bi beurep ba fi mu nekk ni paré na ñun lañuy xaar le problème bi muy doon moy école bu ñu koy def il faut mu doon école bo xamantene dafa am bunte buy teju parce que bu amul bunte buy teju rek lo fa mëna def du pérenne day dem mu yaaxuat ben lañu expérimenté gum defar nañu ko alhamdullah di ci gërëm bu baax tam le directeur ak CGE bi parce que vraiment jappalé nañ ñu tay ji ñu ngi xaar am ndox bo xamantene pour dika mëna di rosel suñu bop parce que école déjà dañu am problème ndox manuñu am ñom ñu am problème ndox ba par ñun ñu ñëw di leen yokal problème bon ñu ngi xaar dañ fa wara def ben bassin bo xamantene ndox di ñu am suñu autonomie ndox di man di rosé suñu ay garab def pépinière scolaire bi ñu addu ci PNUT DRFJ ñom nak PNUT xam ngeen programme des Nations Unies pour le développement ben kurel bu nek fele réew États-Unis buy gungé réew yi nga xamantene sen loxo jotu sen gannaaw ngir suxali sen ap kom ñi leen fi togal ci réew mi nak am programme bu am solo jëmele ke ci askan wi don nañu may wa mairie ay jumtu kay ci walu informatique ba nopi jox itam andawu dekk bi ngir ñu gëna xarañ ci walu informatique jox leen ay kit ñom nak sen programme ngi tudd rek entrepreneuriat digital ñu dekklu ci Seynabou Sall
commune Barigny ak yeneeni commune di Sandiara ak Morolan bokku ci commune ñuy wowe commune pilote ñi di wa Punut ak seen ay partenaires di wa DR don len jappalé gannaaw bañu fi jappalé ay soxna bilé yon nak ñu yexsi ci ndaw ñi ci projet bu ñuy wowe entrepreneuriat digital gannaaw bañu len séggé ñu tollu ci di len jox ay kit informatique ak ku ci nek ñu safara sa projet ci app financement bo xamné dang koy dello. On a procédé à une remise d'un lot de matériel composé d'ordinateurs portables, d'ordinateurs fixes, de scanners, d'imprimantes, lepp rek pour yombalal liguey bi nga xamné collectivité territoriale ñu koy liguey notamment à Bargne. Benen walu projet bi moy entrepreneuriat digital. Ñu sék ko wax DER 17 Loreya nañu jappalé ngir ñu mëna taxawal seen entreprise doxal ko montant bu toll ni 70 371 000 francs CFA mettre à la disposition de ces jeunes pour ñu ñongal li nga xamné jouer son rôle ci développement économique local bi le ndaje nak amélon nañu ko ci téwayu Mapate Samb adjoint maire téwalon fi monsieur le maire Djibrine Fay contenté bu reuy parce que buñu sargal suñuy dom len jox ay diplôme ay kit len financer lool ñun lañ ko défal et ñu gërëm nañ ko né de ak DER ak ñëm ñi xamné ñoo encadrer xalé yi xam son nak moy ñu ñaax suñuy rak suñuy dom France mo légui yomul muñ la ko joxé nak da nga wara xam lu tax ñu jox lako nga am ci jom man ko rembourser parce que bu ko rembourser lool moy permettre ñeneen ñi ñëw ñu mën ci financer c'est ce qu'on appelle crédit revolving et ñun nak au niveau de la mairie nous sommes là on va les suivre sur le terrain on va les suivre par personnes interposées pour xol ñu mëne yeen résultat lañu am ñi di wa Punu ci atum 2021 ba légui ñu ngi ci commune Barigny ci ay projet ak ay financement yu ñuy jox askanu Barigny lu ci buju ñu ngi fi di jappalé ay soxna ci seen walu liggey xana di len ñaanal yile projet sawan bawan law ci Barigny ba bepp doomu Barigny gis ci sa bop contentement la yek parce que je pense que yomul won wax ne tamit bon dañuy gëreum ñep man dama pas personnel xam nga ne déjà ma ngi ci terrain bi ma ngi sama moto déjà donc financement bobu bu ñëwé tamit plus le ciment bien vrai que dañ koy rembourser mais bon lolu do am ben problème te gën na tamit ñep ñi nekk fi dañ koy rembourser sans problème aussi jaajeuf. Atelier sur les fondements du leadership. Le Tolou, c'est Nyarfu qui présente des GIE, des sites de transformation de produits halieutiques. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous formé dans le centre de socio-culturel et l'âge. Nous avons dit que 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 nous ñom nak dafa la né ap tagat yaram bu am solo ci nan lañu gëna amé taxaway ci seen nepp liggéey dafa nañ leen ci ben reportage bu yaatu projet bam nak mo xamné mom la Woodstar Energy Sénégal financé ci 13 communes yoyu mu ngi tonku rek ci ñetti composante manam bi ci ñëk moy valorisation des déchets par le biais du compost manam défar tos tay dafa nek suñu ñaaral formation bu ñuy formé wa Barigny ak wa Tengej mu nek formation bu jëm ci manam leadership ak développement personnel formation bi daf ñuy jappalé parce que comme yalla def na ñuy ay njit ndax bu ñu ñëwé dina former ci leadership xalaat na né ñun formation bi suñu boss la té daf lay jangal ba won la lan moy sa rôle ak sa responsabilité nan nga wara and ak say nawlé nan nga wara japp ndax doon njit rek taxu la doon njit mais da ngay dem da ngay doon njit parce que dafa am qualité yi nga xamantene mom lañuy sentu ci njit ñoy nak xamné nek nañ ci ba paré mais mom lañu ñëwaat dañu dollu waat ndax jang du doy té liñu fi won tay dafa melni ñun xamuñu won dara ci walu njit donc ñun jappalé waat nañ ñu dolel ñu encore dolli ñu xam xam dolli ñu taxaway ba xamné lepp luñu nekk won bu ëllëgé inshallah day dañ ci gëna taxaw batay ci walu wër gu yaram lañuy addu ndax journée de circoncision à consultation gratuite doon nañ ko amal ñi ko doon def di association socio-médicale barnoise ben kurel bu dekké fi ci Barigny ñu organiser ay journée médicale jot nañu xarafal lu toll li juroom ñaar fukki ndaw
ay xalé le 6 août ba ñu sa noppé sa lex dal def ay consultation gratuite 200 personnes lañu consulter gratuitement ba paré may leen ay garab ñom nak ñu ci lekkolo ak wa Croix Rouge local bu barni ak wa pharmacie nationale d'approvisionnement ak dentiste yu bawo ci réewum France Arfan nekkon na sa ndajama lu tollu ci juroom ñaar fukki tu tank deke fi ci diwanu barni daar nañ leen di xarafal ci beccu ku gaaw juroom benn fan ci wéru août lolu mu ngi amé ci beusub xarafal ak saytu yaram te do fay dara ñu nank consultation médicale gratuite bi ay ndaw yeengu ci walu keur docteur organisé bok ci ak wa Arcos wa pharmacie nationale de l'approvisionnement wa Croix Rouge ci jappandalu nak wa mairie Barni association bu bess la bu mu juddo ci 3 mois lay yem après nak ñu né nañu organiser comme ñu ngi ci vacances yi ñu nañu jëm organiser dara lo xamanteni association bi mo koy def pour dëkkam amna ñu fi japp kisi melni monsieur le maire kisi melni pharmacie yi nek ci Barni pharmacie yi nek Barni yépp japp nañ ci may nañ ñu ay garab jappalé nañ ñu bu baax côté financier comme côté matériel kisi melni tamit autorité yi nek ci Barni ñom ñëpp ku ci nek te wa PNA ñom ñoo nekkon suñu ay partenaire ci ëlëk ci mouride dimanche juroom ñaari fan ci wéru août ndaw yi fajj ci walu wune daal dañuy saytu yaramu ci lu toll ci ñaari téméri doomu adama li ni di mandargal sen ak dogu ngir walu sen ak askan dañuy wax né on a pu consulter plus de 150 personnes sur consultation générale ophtalmotam lu mu néwone am nañ 100 personnes mën na ko dépasser dentiste tam am nañ orientation ak consultation yo xamné defal nañ ko def éducation thérapeutique donc di wax né de façon générale secteur yu bari laal nañ ko ophtalmo même chose donc di wax né journée bi c'est une réussite wa Arcos japp né bi la lekkolo sen dig ak way fajj kat yi lu war la ndaw li li Ousseynou Ndour gis ni jot na ngir ñu gungé bép taxawu ci walu pacc jaarale ko ci walu yété xam nga santé mom dafa don loxonté dafa primordial donc kenn ko nek suñu daf ko dal di soxla donc wërgu yaram bobu ba taxna tay ñun en tant qu'artiste comédien vé ko ni dafa bokku ci suñu rôle ñuy ñaax nit ñi pour ñuy dem donc di faju ji ñu ñaax nit ñi pour ñu dem di consulter wu ji ñu ñaax nit ñi pour ñuy xam seen fièvre dem docteur mu saytul len ko pour ñu mëna nek dans de très bonnes conditions dafa bokku ci ñun ñukoy jouer parfois ça ay sketch théâtral wala ñukoy def ay création muy dox si fatali lu tollok ñaari témèr way dëkk Barni daal nañ saytu seen yaram may lay tam ay garab jiraf bi di Jibril Fay jël sip gafam ngir yir tout tanki si lepp luy aajo seen ap fajj mom maire bi Jibril Fay daal nay outal njulli ay yéré ciosan ñetti at neugë ni wa jammalay di amal journée de l'excellence di beusup sargal guñ jaglél xalé gëna rañéku ci sénam jang ci dibeer bi fukki fan ak ñett ci wéru août ASC bi ak ñi di conseil de quartier daal di lekkolo sargal témèr ak jëm fukki ndongo ay dem nañu de primer à 150 élèves té buñ koy dor ay 25 à 30 élèves rek lañ doon primer donc li rek sante yalla la vraiment ñu ci remercier ñepp ñi nga xamantene japp nañ ci journée bi le vêtement li ñu leen par exemple ñu wax ni atteint à 100% mais au moins am lu su bari su présent à 80-90% tenen ko par exemple si on prend les derniers on n'avait pas de mention en terminale S cette année-ci vraiment on a des mentions que ça soit en S et en L donc vraiment on a aussi amélioration buñ sukkandiko ci coordinateur bi di Assane Ndiaye tanef bi yomb ton waye liguey ati wess taxna ba xalé gëna farlu ba tayji ñu rañé len donc parce que nous n'ont pas évolué à la même condition donc il faut mos organiser ce qu'on appelle une ligue des champions et là on a des conditions pour nga box pour ce qui est du primaire il faut au moins 750 pour box ligue des champions perspective aussi par rapport à journée bi moy surtout maintenir l'excellence excellence vraiment lu ñu bëgg maintenir au niveau de Barni au niveau de Barni gep excellence ñewon téwol fi wa mairie bi monsieur ndoy japp ne li warna ñaax bép ASC ak conseil de quartier bu nek fi ci Barni li ñu andi fi tay fuñu monsieur le maire massa yebal pour ñu téwol ko fo fiñu téw ñi tay dafa bokk ci téway yi ñu gëna né parce que fi li tax ñu nan adina mom lañ fi sargal tay muy xam xam mo wax ne jamalay aujourd'hui dafa nek exemple dans Barni parce que dafa am pas bu am importance bu franchir pas bobu moy lan au-delà du sport ASA war nañu mëna yëngatu fañu dëkk ci yeneen secteur té lool il faut que nit ñi bayyi ci xel jangale kat bi di Ousseynou Sankhare di président zone 4B di rafetlu bi la doxaline vraiment di am dëkk lool ci organisation bi
de encourager wa Diamalay, de le féliciter aussi. Nous continuons parce que nous sommes bonne voie. ASC nak dafa am ay pon yu bari yo xamne mo la wara gérer en dehors du football warna yaatu ci walu culturel de dugg ci walu éducation lu ñu xamne ñukay rafetlu et puis de lancer aussi un appel pour que vraiment yeneen ASC aussi di copier ci Diamalay parce que dafa lañ ko ben daf ko ñaar ba daf ko ñett yeneen ASC aussi vraiment won nañu aligner di def comme wa Diamalay li ñuy def. Bes bi amal nañ ko ci téwaayu kilifa yu bari yu su melni député bu bes bi di Rokhaye Diop ak Harimay Ndoy ñi gërëm ñep vraiment ci sen présence ndax objectif bi rek moy fexé ba ce que les jeunes de Diamalay surtout les élèves pour que ñu doon ay élèves ay référence carte ci école yi ñu nek té gis nañ ni vraiment élèves yi Diamalay yi ñoy les meilleurs ci école yépp ñi xamantene tam nañ ko loolu nak ñi ñaan yalla mu wéy ci métier lex ñaan ci ban yi yépp bu ko déwé au moins lu ñu bëgg suñu élève ñu présenter au niveau de haute compétition ñu dama dem vraiment bu am ay leral concours général kon nak mbokk yi buñ joggé ci walu wër gëram dañuy addu ci tagat yaram ndax ki di Momar Seck mom sigil na wa ban yi yépp ci final basket à 3 ba mu doon def Konya nek ci rewum Turquie médaille d'or lañu ko tabal ci 5e édition bi bu jeu olympique islamique bu basket di len wax ne discipline yu bari lañ fa doon amal fofu commune du Bargni nak ci njital monsieur le maire Djibril Faye di ko ndokale bu baax ci raay bi nga xamantene andil nako rewum rawatina wa Bargni kon nak mbokk yi dañuy ndar képé xibaar yi ak ben xibaar bu tiss ndax ben jeune bu dekk Ndiolman bu wuyo ci turu Cheikh Kebe mom nak ben waxan bané bu don def ligue maçon mom la ben bâtiment daanu ci kawam ba mu ñak bakanam ki nga xamantene moy njitu dekk bi di Djibril Faye ak équipe bi mu andal ñu ngi massaw di jall ay mbokam ay xaritam ay jégué balem si li nga xamantene moy ñak bu metti bobu ñu ñaan nak borom bi atté ko su yermandem te xaré ko aljana firdausa Allahumma amin jere ngeen jeuf mbok yi ci tewlu bi ak ande bu rafet bi ngeen andak a Bargni TV li mo nekkon sen xibar ñi len tatlon do len ko jotali di jaajeufal nak ñi nekkon ci partie technique bi di len ñaanal xewul ak tawfiq jam ak jam.